candidat, moi son excellence président Macky Sall, moi son candidat. Mon bon ami, il est assez. Bon ami, faut me demander candidature. Na dem wati ci base mo dama def candidature mais duko demandé au niveau conseil social environnemental duko def ci tour benno bokk yakar ndax benno bokk yakar jitalu ko benno bokk yakar président Macky Sall lañu jital mom moy sunu candidat légui nak mom ñu koy wax ni lepp lu mu yoon bu mu xaar ñu bi tax ay loxom mom la bi tax loxom dem ndax président Macky Sall ku ne xam dafa joxe ciir du dakk kenn du ne kenn gennal mais mom né dafa bëgg jité am réew té sénégalais wolu wuñ ko mo Idrissa seck sénégalais président Macky Sall lañu wolu ñu tek ko fi président Macky Sall ci yelmandem ak maxam ak labiram gis ni sonu na partem sonu na mu fogg ni amna Idrissa seck amna yéene pour liguer sénégal président de la république Macky Sall jël ko tek ko ci wétam ndakata boba mom ma ngay njul bukki ma ngay def bukki njul bukki samba kon Idrissa seck jikom ji nako bay nako sénégal ñox mais pas ay jeux jorumu diko ñox kon ñu ngi ñaan mom bu fekke limi wax mi ngi ci mom na démissioné dem bagan tatan bat askan bu fekke ni askan bi wolul nañ ko na bu ko askan bi wolul won ñaata yoon lay wacc di tatan bat askan bi duñ ko jox dara kon na gëm yalla gëm yonent bi xamni askan sénégal wolul wuñ ko mu ñeu and ak son excellence Macky Sall liggéey ci fulla liggéey ci jamm liggéey ci salam ndax ta ñun nak ñe do la jaar conseil municipal environnemental yépp Idrissa seck mo ci gëna nuyu nañ ko waxante nak ndax da nga xam kenn du ko gis du la sa faal kenn faalewul kenn topatoowul kenn respectewul kenn kon kooku bu ne dafay respecte sénégalais wala dafa bëgg tatane baat askan bi mi ngi wax moom lu ko neex liñ koy ñaan nak moy na dim sonné mu dem mu bayyi ñu ak sunu coalition benn bokk yaakaar mu bayyi ñu ak sunu sonné sal président Macky Sall ndax bi parti bi amna ay kangam amna ñu mëna jàng amna ñi xam li nga ay diplôme xam mom ñom ñoo ko ay diplôme parti bi nekk muy appel yaakaar muy sunu coalition benn bokk yaakaar amna ñu ci ëpp président Idrissa seck diplôme kon mom na bayyi sunu yëf bu fekké fay laaj réew mi mu dem tatane baat askan ay askan sonné sal président Macky Sall ñu wol wa sala xana walu walu Président, président.